ñu toogaat tuuti ñu ne kii dañ ko doon tuumaal seetal nañ ko parce que waxoon nañ ko fii ak Mamour Diallo 94 milliards yi. alors xam nga léegi nee après jékki saa ñu ne léegi Ousmane Sonko moom. Macky Sall moom ay jamonoom moom protéger Macky Sall jamonoom protéger sàcc la fi nekkoon fii jëriñu fi ku fi sàcc ay liste jàmbur dem tee feeñee ji biir palais. waaw ñu koy wër ñu jékki saa rek gis photo bi. photo bi biir palais mu yorob enveloppe. yaa ngi xaalis daal waaw biir bureau Macky Sall. waaw il n'était pas conscient. Macky Sall c'est une catastrophe c'est un accident pour le Sénégal. il était nuisible pour le Sénégal Macky Sall ah oui tu vois te fi mu toll nii liggéey bi benn partie bi la ñu réussir benn partie bi mooy administration bi lañ fi jëlee état bi mais des na justice bi il faut que ñu raxas ko. ah oui. comment raxas justice. mais comme ni ñu ko forme de nomination yi fa daan am xam nga Macky Sall moo doon nommer les juges. waaw loolu moom projet bi teg nañ ci lu leer nañ quoi mais ci wàllu nomination yi sax noo jàngatee sax yenn ci ay kuréel wala ay bànqaas yoo xamante ne nii donc ba fii ñuy wax ak yow soppeeguñ ñi fa nekk te yaakaaroon nañ ne lu war a gaaw lay nekk donte ne nag am na ci yeneen ci yoo xamante ne nii ay direction lañ wala ay makkaan yuñ ne appel à candidature la ñuy teg ngir ko yeeyoo jox la ko mais am na ci yenn yoo xamante ne nii bon jàppoon nañu ne duñ dawal 15 jours wala 1 mois te duñ soppi ña fa nekk. comme yéen doxal comme yéen bëri na mais comme li ma lay wax man bu may lire. mais xaar boobu noo koy jàngatee. bu may lire Diomaye bëggul dem ci volet ci voie wu fayantoo. waaw. ah man tey jii bu ñu ma faloon man en tant que président bu ñu ma faloon tey. yow de moom kon dina métti. bu ñu ma faloon tey bu subaa ma jëlee fa directeur RTS jëlee fa directeur Soleil. ñooñu ngay njëkkee. waaw ñooñu ngay lu tax loolu. nanguwaat suñu télévision nationale RTS. pourtant télé bi temps yi gis nañ mu ngi dawal benn. daa muy bëgg a teg ni télé kii maanaam ligne éditoriale am mooy ligne éditoriale am mooy politique de l'État. mooy seen ligne éditoriale mais loolu. waaw télé bi nag moom war nañ ko ubbil képp kuy sénégalais. est-ce que yaa ngi dégg wax ji. képp kuy sénégalais. moo xam nga nekk ci nguur wala nga nekk ci opposition. ah il faut ouvrir le débat. waaw tu vois. teg débat yoo xam te ne bàyyi askan wi jugé. après télévision nationale dafa war a organiser des débats financer la culture. promotion de la culture. comprendre nga. financer ay documentaires. tu vois libéraliser kii bi ba Sénégal yëg ni vraiment télé bi télé Sénégal la. télé Sénégal la effectivement. ay débat contradiction mais loolu lañu war a def. bon Diomaye bon tamit bon dañ koy jox temps bàyyi ko mu liggéey. mu ngi ci yoon bi. waaw mais en attendant ku ñu jox temps tamit mooy le premier ministre ndax may nañ ko 3 weer yoo xamante ne ni ngir mu mën a daal di dem janook ñii di député yi. loolu ñu koy woowee déclaration de politique générale. donc ma koy fàttali askan wi rek ne comme ni ma koy defee ci wàllu peut-être li ci loi wax ndax baaxoo na ñuy xam lan mooy déclaration de politique générale lan moo ci xew donc déclaration de politique générale premier ministre ba mooy dem ci assemblée nationale donc wax politique bi gouvernement bi fas yéene teg ngir jëmmal réew mi. ngir mu jëm ca kanam waaye su ma sukkandikoo ci li nga xamante ne mooy constitution bi ndax constitution bi ci article 57 ba. moom wax nañ ci daal nu mu war a mën a doxee. mais daal ci gàttal mooy DPG bi est régi par l'article 55 de la Constitution qui évoque véritablement ce principe. Elle est soutenue par l'article 97 du règlement intérieur qui accorde au Premier ministre un délai de 3 mois après l'entrée en fonction de son gouvernement. Alors au-delà de motion de censure bi ñu doon wax ñu bëri ñu ngi fay xaarandi kii di Ousmane Sonko. lan moo war a nekk taxawaayam ak naka lañ ko mën a imaginer loolu noonu yëpp déclaration de politique générale bii nii. mais c'est fondamental xam nga fi mu toll nii Pastef projet lañ defar. Mouhamadou moom Ousmane Sonko moo doon porter projet boobu. tout à fait. invité peuple bi. pour ñu wóolu leen. jàppale leen jox leen réew mi. peuple bi topp na leen ci loolu. te le peuple a payé très cher. trop même cher.
alhamdulilah jox nañ leen réew bi. léegi fi mu toll nii politique kii général boobu mu war a def. déclaration de politique générale boobu mu war a def assemblée. mais foofu la ñuy xamee ban yoon la daal a jaar ak gouvernement am. dëgg la tradition républicaine la. waaw léegi nag su boobaa fa peuple bi ñu ngi koy déglu xaar ko. xam nga su boobaa nekkatul affaire de parti dans Pastef. su boobaa nekkatul mbiru parti mbiru Sénégal. dëgg la. dëgg la mais su boobaa dañ koy déglu attentivement nag. ba mën a xam fan lañu jëmee ak ban yoon la ñu war a jaarale. ak ñaata temps la ñu war a def ci yoon wi pour àgg fu ñu jëm. c'est logique. fi mu toll nii daf ñu doon dig ne nañ ko jox jumtukaay léegi jox nañ ko jumtukaay. léegi ay ca nañu wax fu mu ñu bëgg a jaarale. su boobaa. mais déjà balaa ñu mu ñu su ma jógee foofu noonu. xam nga déclaration politique générale peut-être am naa ci sa xalaat. mais comme que président Ousmane Sonko moom mooy ki nga xamante ne ni moom moo togg projet bi en quelque sorte ak itam ñëpp ñu ci ànd. muy ñoom Bassirou ñoom ñëpp cadre de Pastef cadre bi ci gertal ay ñoom Amadou Ba bi ñu invité woon. donc docteur Amadou Ba ma koy nuyu baax nee na dig na gars yi émission ci kanam incha allah xam naa ne fii ak ay semaines yu néew. mën naa am sax bu ñuy tàmbali waat salaam wala bonsoir. pourquoi pas ñu ñu ubbeeg moom. mais foofu ci biir loolu ñu ngi ciy annoncé ne le président Bassirou Diomaye Faye ne dafa war a rencontrer ñi nga xam mooy waa secteur privé bi. loolu sax mën na nekk souvent mais dafa commencé jur coow yow est-ce que coow loolu amoon na raison d'être. dafa war a rencontrer secteur privé bi. waaw ban coow la war a jur loolu moo logique. loolu mooy li yoon. wala ñan ñooy coow. ñii coow kay xam nga leen coowkat yi. coowkat yi moo xam nga leen. ñoom dañoo yàkkamtee gis faay ba am lu ñu wax. dañoo yàkkamtee gis faay ba am lu ñu wax quoi. tu vois. mais rencontrer secteur privé bi loolu c'est logique parce que secteur privé bi ñoom ñooy créer emploi. secteur privé bi ñoom ñooy créer emploi donc daf leen war a rencontrer. te rax ci dolli war nañoo mën a sax ci rencontre boobu am ci ay solution ci wàllu dund gu cher gi ñuy wax ni mais c'est sûr lan moo tax dund gu cher. bu fekkee ni secteur privé bi boo xoolee bu fekkee ne xam nga dañoo tolloon ci moment boo xamante ni état bi dafa bàyyi woon population bi wala peuple bi. ak loxo secteur privé bi. mais il fait temps que état bi jël en charge peuple bi. nekk tampon entre secteur privé bi ak peuple bi. waruñu abandonner peuple bi ci loxo secteur privé bi. tout à fait. waruñu abandonner peuple bi ci loxo secteur privé bi. comprendre nga léegi ceeb lan moo tax mu cher kan moo koy indi Sénégal secteur privé bi. suukar lan moo tax mu cher kan moo koy indi Sénégal secteur privé bi. dëgg la. diwlin lan moo tax mu cher. kan moo koy indi Sénégal secteur privé bi. secteur privé bi. suukar kan lan moo tax mu cher. kan moo koy indi Sénégal secteur privé bi. dëgg la. courant lan moo tax mu cher. téléphone lan moo tax mu cher. yow bu fekkee ni peuple bi li ñuy dundee secteur privé bi moom moo koy produire. yow ñooñu ñooy say premier partenaire sax. loolu ñooñu ñooy sa premier partenaire léegi nag ñooñu nga war a njëkk pour ñu xool naka la ñuy def ba dund askan wi mën a am jàppandal. mën a yomb. waaw kooku c'est logique quoi. waaw je ne vois pas fan la coow war a mën a amee quoi. coow waru fa mën a am sax. ah non la coow war a mën a am wala kuy coow tamit da nga coow ci loo xam da nga wax loo xam ne am na sens. da nga ko mën a justifier mais bul wax ni rek parce que nit ki da nga ko contre bul wax parce que dañ laa. da nga nekkoon au pouvoir ñu jëlee la fa quoi. nga am sa rancœur jusqu'à présent di wax. tu vois. je sais pas lan coow la war a jur quoi. tu vois Sénégal fi mu toll nii li ñu war a def mooy concentré wu jéem a xam parce que yow fi mu toll nii état bi mënoo leen critiquer fii ak le premier ministre defagul exposé gul politique générale. dëgg la dëgg la. fi mu toll nii. il faut que jaam yi concentré wu ku nekk la nga war a def nga def ko ku nekk la nga daan def nga continuer di ko def xaar ñi ba xam lan fa lañ bëgg a ba déclaration de politique générale nga mën a am sax benn idée mën a am benn idée nit ñi yoon wi lii mooy seen fii lañ yoon bi lañ bëgg a jàll. te lu am solo la. mais jëwriñ ci wàllu tamit actualité bi.
bëgg naa tamit ñu tàbbi fi nga xam te ne ni moom mooy ci wàllu religion. gis naa ne place bu yaatu la mel ni daf ko am ci ndorteelu nguurug le président Bassirou Diomaye Faye ak li mu fi wax yépp donc ban place la religion bi am la war a am sax surtout ci exercice su pouvoir le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. xam nga religion bi moom moo yor li ñuy tuddee pouvoir spirituel. Bassirou Diomaye Faye li ñu yor mooy pouvoir temporel. religieux yi ñoom ñoo yor pouvoir spirituel. te religieux yi pour man waruñu nekk ay spectateurs. wala ay figurants. dañu war a nekk ay acteurs. dañu war a nekk ay acteurs de développement culturel économique ak social. waaw Bassirou dafa ñi ko war a gën a gunge mooy ñooñu. mooy religieux yi. pourquoi. parce que religieux yi dañoo am lu ñuy tuddee dañoo am ressource humaine. religieux yi dañu am ressource humaine ba pare nekk ay grands électeurs. te boo xoolee religieux yi mais tey jii religieux yi secteurs yi ñu nekkee lu ci ëpp ci régions yi lañ nekk. mais religieux yi mën nañ jàppale état ci décentralisation. ci ay développement de projet de l'agriculture. autosuffisance alimentaire. ma jox la benn cas comme Serigne Saliou. ba mu fi créé Xelcom. mais Xelcom Serigne Saliou ni mu ko créé woon mais bu ñu toppoon modèle boobu mais Sénégal am na autosuffisance alimentaire. et puis religieux yi ñoom c'est des acteurs c'est des éducateurs. est-ce que yow mën nga développer Sénégal sans passer par la voie de l'éducation. du yomb de. du yomb de. mënula am. mënuloo développer Sénégal sans passer par une politique d'éducation nationale. te éducation nationale ñun suñu éducation nationale dafa divisé wu en deux pàcc temporel ak spirituel. déjà war nañu xam ni depuis l'indépendance ba tey jii l'administration est dirigée par qui les universitaires non fan lañ yóbbu Sénégal les universitaires fan lañ yóbbu Sénégal. laaj naa la ko. Sénégal demul fenn bougé wul mètre xam nga fan lañ yóbbu Sénégal. fan. dund bu cher immigration clandestine xale yi di dee ba pare jàpp dëkk bi di leen dóor di leen tëj. loolu yëpp est-ce que tëgguwul ci complexe parce que nit ñu yóbbu yi tamit mooy dañuy dem ba tolloon nañ foo xam te ne nii ku solul costume wala waxoo français dañu jàpp ne amoo xam-xam. waaw loolu complexe culturel la.